asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan ñoo ngi dellusiwaat ak yéen ci bisu màggal gu mag gu tedd gi nga xam ni mooy wooteeb sëriñ bi fii ci suñu kër waajur bu màgg wu tedd wi toog ñu dend ak moom muy sëriñ Idrissa Ndiaye Seyful Khadim moom maam Asta Walo Mbàkke mais ca Nawel ngeen xam ni ay at a ngi nii yoo xam ni saa bu bisu màggal gi jotee ci waxtu wi dinañ toog fii àndandoo kook organe de presse yëpp dékk ko suñu micro mu fàttali nu jàmbaar ju màgg ju tedd ji nga xam ni moo liggéeyal yàlla ak yonent bi alayhi salaam ba yàlla fayee ko fay gu rëy gu màgg gi nga xam ni at mu jot mayam yi di dolliku fii ci réew mi ak bitim réew mi ak àdduna gépp ba ñëpp teg ci seen bët mu di ñu fàttali liggéeyub sëriñ boobu digganteem ak yàlla suñu borom digganteem ak yonent bi digganteem ak alxuraan digganteem ak taalibe yi digganteem ak nasaraan mooy yu baree bare yoo xam ne buñ ci jël buñ ko waxtaanee rek liggéeyub sëriñ bi feeñ ci te ngeen gis at mu jot lu baree bare dina jël dara fàttali nu ko ci sëriñ bi ak liggéeyub sëriñ bi ak taxawaay waaye nag su jógee ci loolu tamit saa su nekkit daan na joxe benn message boo xam ni day jëm ci réew mi ndax xam ngeen ne am réew saa su ne fu mu toll rek day baax ñu mel ni moom macha allah ak seeni xel yu rafet ak seen taxawaay ñuy lancé message boo xam ni day fàttali nit ñi ngir ñu gën a xam seen bopp ak fii ñuy teg seen tànk ak fii ñuy teg seen loxo. kon noo ngi koy nuyu te di ko siyaare te di ko ñaanal nag mu yàgg fi lool te wér. taxawaay bii mu am ci réew mii ñu nekk muy Sénégal am ko ci bitim réew am ko ci yoon wii du yoonu murit ñëpp gis nañ ko ñëpp teg nañ seen bët. muy liggéeyal sëriñ bi waaye jaare ko ci waajuram mu baax woowu maam Asta Walo Mbàkke jàll ba ci soxna jaara ku laal maam Asta Walo laal soxna jaara laal sëriñ bi muy cër bu rëy rëy kon Njaay ñoo ngi lay ñaanal ci barkeb bis bi ak borom bis bi yàlla suñu borom yàggal la fi wéral la mottali sa yéene Alaaji Fàllu Mbàkke dafa ne woon bàyyi may ndaw mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama yéene làmboo na ñaawul xatul waaye sëñ Idrissa ku xool yéeneem xool jëfam xam ni ñaawul xatul yàlla na yàlla jàppale ko ba mottali lépp ci barkeb sëñ Tuubaa kon ñu àndandoo ñun ñëpp rek déglu ko mu fàttali ñu dàggi ñu bu noppee lancé appel boo xam ne incha allahu rabbi ñëpp dinañ ci mën a jariñu incha allahu rabbi jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum sëñ Moussa maa ngi leen di nuyu ak seen mbokk yëpp organe de presse yi ñëw yëpp yéen waa Touba TV yéen waa TFM yéen ñi nga xamante ni ñoom seen njàmbe waa Thiès yi ñi nga xam ne ñoo ñëw ñu ñëpp dégg maa ci réseaux sociaux maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal ci màggal gi di sàkku ñaan ci sama mbokk talibe yëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ni moo fi Serigne Touba tey ñu ko ñaanal suñu borom bàyyi ko xelam man loolu laa ko ñaanal saa su ne ko suñu borom bàyyi ko xelam su ko bàyyi xelam rek moom yéeneem rëy na ca démb lu jiitu tey kon suñu borom bàyyi ko xelam te muccal ko te xàllal ko aw yoonam. di ziar sama sang yi nga xam ne tey ñoo nekk ci bi Touba gépp ñu njabootu sëriñ bi jiital leen ci ak sama njabootu maam Cheikh Ibrahima ñi nga xam ne ñooy samay waajur di samay mbokk. di ziar mboolem ëtt yi nga xamante ni Serigne Touba taaloon na fi taal muy ëtti Cheikh Borom Touba yëpp ñoom ñëpp kenn ku ne maa ngi jotale cant ak ziar ci ñoom di ziar sama sang yu tedd yële di waa Mbusoo bi di leen ziar ñoom ñëpp di sàkku ci ñoom ñaan di leen ñaanal ci bisu màggal gi. waaw sëñ Moussa màggal gi de li nga xamante ni moom moo ko waral. moom ku ci dellusiwaat it xanaa dafa baax di baamu ndaxte baamu fàttali suñu borom moo ko njëkk a def alxuraan day baamu lu bari répétition suñu borom da koy def ngir matadik doomu aadama tax dégg maam ba saa su ne yàlla suñu borom bi day fàttali ñi nga xamante ni tey jii mooy ni doomu aadama ab taxawaayam du ko wax benn yoon da koy wax di ko répété lu bari bari di ñëw ci alxuraan kon fàttali màggal gi tamit ba tey taarix boobu rek la ñuy toppaat mooy màggal. daanaka bànneex bi ñun ñoo ko dund waaye bànneex moom sëriñ bi am ko ci woon ndax jóge na ci géej gi ci tukkeem bu réy boobu xam nga noonu ñu koy waxee ci fii ci Daaru Xuddoos ci jàkk ji nga xamante ni booba sóobu na yoon woo xamante ni su borom tracé na ko te mënatu la wàññeeku mu yoon woo xamante ni azal jiitu na bu jiitu lu yàgg maanaam suuf seek li ko yàlla bind mu doonoon loo xam ni ab tomb la woon ci moom mu nekk koo xamante ni bi mu ñëwee
bokk na ci li mu daan def muy fatoom yooyu ci jàkka ji tey ci Daaru Xudoos fi la gise woon mbooloo mu tedd moom di waa ahlu badrin waxoon ni bi mu leen gisee moom la fàtte bépp cër bu mënoonti doon bëggatul ci àddina lu bokk ci biir mbooloo moom kon sabab bi ñamu sababoo ci ñoom rek seen dara yombul woon waaw ndax waa Badar moom su leen waxee ku tudd Badar tudd coono ku tudd Badar tudd maanaam loxo bu dagg tànk bu dagg tudd deret tudd faatu tudd dégg maam loolu yëpp suñ koy wax nag ci jamono bii day mel ni kon ay gént waaye ñi ko daan dund réalité la woon lu metti la woon ndax deret ju bari ju tuuru woon ci bis la moom bi mu leen gisee rek kon ñooña leen mel ni sëñ bi dara am seddul maanaam ñooña la xemme moom bi mu leen xemme wax nañ ni maqaamaam bi nga xam ne ci la nekkoon moom Xaadim Rasul ak ndax boobu tuddugul Xaadim Rasul maqaam bi mu nekkoon ak fi nga xamante ni tey fi la waa ahlu badrin nekkoon wax nañ ni yonent bi nga ànd ak waa ahlu badrin waaye diggante bi ak ñoom mi ngi leen di gis ñi ngi koy gis mi ngi leen di dégg ñi ngi wax ñi ngi jokkalante kàddu waaye sëriñ bi wax na ni booba day mel ni vitrine ak li mu ëmb ak ki nekk ci bitti vitrine bi waaw booba ñaari maqamee noonu la mel kon sëriñ bi booba bokkugul fii maanaam ci mbooloo mi mu xemem loolu bi mu ko bëggee moo indi sallallahu alayhi wa sallam ñu xamal ko ni ko cër boobu de mi ngi fi cër yëpp jar na ba mu des boobu benn yu am na yu jar sax ba am kujje am na yoo xam ne jar na ba am na kujje ndax boobu maqama yi day am baqee xam ne day boot day nekk dégg maam tey jii maqama boo xam ne day taxaw ñett togg ko wala ñeent danaan am nga dégg ñu ne diw ak diw ñu woote ndax da ngay xam ne tey jii Qutbul Xaws Muhyiddin Ibn Arabi woote na ko Cheikh Ahmed Tijani woote na ko Imam Bakili woote na ko te pourtant suñuy wax dañuy wax ne amul kenn ci ñoom koo xamante ni rek nit mën naa weddi ni la kee wax amul ñoom ñëpp kon toggoonoon ci wenn fas wi bokk ko waaye ñu xamal la sëriñ bi ni ko moom maqaama mii nga xam ne moom la bëgg maam xëcc ko di ci bëgg ñu ne ko maqaama moom de fastu naaru góor la woo xam ne kenn waragu ko waaw ñi ko doon jéem ñëpp bi ñu defaree teg gi ba teg gi rafet ba ñu war a yéeg bi ñu leen waxee li nga xam ne mooy maam fas wi fa mu jëm maanaam ñoom danoo daal di delluwaat àndaat ak yar àndaat ak teggin maanaam ne yonent bi yéene nañ la waaye nag dañ ko dul xejoo ndax ay nattu yaay diis mooy rëy kon loolu dëgg gi loolu mooy réalité bi li indi muy càppaacoli loolu dong la mooy tey jii bi mu déggee nag yonent bi saa sallam xamal ko ni ko man de ànd naa ci nattu bi nga yen ko waaw ndax nag yaay comme ni ma ko waxee léegi yaay genn càppaacoli islam maanaam yow soo échecgee rek islam échec na xam nga peuple sénégalais danoo xamul li ne am danoo am loo xamante ne dara timm ko ci àddina ndaxte loolu yonent bi mën ngaa seet taarixu nit ñu baax ñëpp ñun jàng nañu téere yi liir nañ ko xam nañu dégg maam bi jiitu woon mag ñi et puis mag laa toppoon ndax ki ma toppoon Xaadim Rasul la toppoon mag ñi gis naa leen waaye nag doo dégg fenn foo toxale du ci ñiy dund ci àddina den ay humain simple du revenant yi du kenn ku lay wax ne la ci àddina mus naa gis du ci yonent du keneen ku mel ni moom dafa amul la ko waral mooy lii ma leen di wax fas woowu fasu naaru góor woo xam ni kenn musu ko war la woon waaye yonent bi wax ko ni ko moom xemmem na bëgg na mu yéeg fas wi ndax nee na ko lii nga xam ne mooy yàqu fii ci islam ni mel na moom kese mooy ki nga xamante ni tey moo mën a sauver maanaam loolu mu daal di sóobu xam ngeen jomam ju rëy ja xam ngeen jomam ju rëy ji nga xam ni kenn du ko ci dab ci la jóg daal di sóobu maanaam jihaad woowu nijaayam ju baax jooju nga xam ni fu nu toll dañ koy bëgg ñu di ko fàttaliku muy sëñ bu soobee mu tedd mu baax moom ndax moom sëñ bi daa bënluwul kenn ñëpp la baax le yàlla ko tànnal xam nga dafa wax ni soo seetee dafa wax ni al tahiratul xasanib ci tahiratul xasanib al muslimal xasanib ci muslimal xasanib su ngeen fàttali ko dafa wax yonent bi saa sallam ne ko yow bi yàlla nomee maanaam nga doon koo xam ne mënoo yëm ak kenn ne su borom daa tànn lépp dala koo tànnal lenn ne day def sélection ci biir xeet askan wi fi nga war a jaar maanaam même biir famille bi day seet ñi ci gën a baax ñoo lay meññ waaw moom loolu da koo dal waaw moom loolu da koo dal ndax soo tuddee maama ma sawalo tàmbaleel foofu rek day doy sëkk soo gestoo koy tudd sëñ bu soobee soo gestoo kër ngay tudd soxna jaara kon moom su borom ko tal jin bu xasanib jooju muy wax noonu al tahritu xasanib jooju moom su borom da ko defal nijaayam ju baax jooju ci leen ko xamale ni ko moom de su fekkee ni yëg na ni maanaam dund nga nattu bii fas yéene yéeg fasu naaru góor wii moom xam na la ca làmboo te bëggul lenn lu metti dal la te bis bu la dara laaloon moom am na ijaab jege na borom dina ñaan yàlla teg ko su ko regee mission bi de échec loolu yonentu ay salaam moo ko xamal sëñ Tuubaa borom Tuubaa nee na ma ne man ginnaaw may am naa maqama kon naa ñaan moom maanaam loolu bañ a mën a am
moo indi tey jii nijaayam fekkewul nattoom yooyu bi mu jógee bi sëriñ bi jógee foofu ci la sóobu yeneen bu rëy boobu nga xam ne il faut mu am nag ay sabab moo waral tey tubaab yi waral tey dégg maam sunu mbokk yooyu ñuy tooñ naan ñoom diw ak diw maanaam ñi nga xam ni ñooy famille yi nga xam ne ñoo jógoon boobu di ko jaxasee maanaam di dox ci loolu muy sunu mbokk waa Louga yeeg ñeneen li ko indi woon mooy loolu il fallait mu am sabab day am sabab ni mu amee woon dégg maam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ci mboolem yonent yi jiitoon sabab boobu moo waral sëriñ bi maanaam jàmmarloog tubaab yi maam ba egsi fi mu egsi parce que il fallait yàlla mettre ko en épreuve ni mettre en épreuve ñeneen ñi contemporain yi mu bokkaloon jamono ndax dajale fa ak ñoom Samori keneen ak keneen xam ngeen dajale ak ñoom ci benn kii te ñooy ay jihadiste la woon comme moom ñoo xam ni dañ doon woote ngir islam la woon mais moom da koo jaare ci côté pacifique mu nekk koo xamante ni tey jii non violence la jëloon opté ko jël yan bi mënoon koy yanu maanaam yenn waale ko ñeneen ndax booba mbooloo gëm na ko nit ñi ngi daanu ci moom dégg ngeen noonu ñu koy nettalee ci sëñ Moussa Ka di wax ni sëñ Momar Maane si teen tañoor moo ne ko korog wax jooju mu ko wax noonu xam nga ki am ci boobu jamono ba murit am na tey la ñuy wax nii tey la ñuy naatable murit yi waaye boobu murit am na ndaxte ki nga xamante ni dangaa taxaw buur bokkut ak tey président de la république tey mën naa jóg bëgg a jël tey jalgati say droit soo taxawee da ngay citoyen la ni yow avant tout des premiers citoyens bi nga xamante ni tey jii moom ci mbaxanaam la réew mépp aju muy sunu kilifa ñun ñëpp ci wàllu dégg maam Zahir mais su loolu weesoo citoyen la day doon koo xamante ni ci jógoon bëgg a salfaañe say droit am nga droit taxaw maanaam xeex ak moom ci loolu mais boobu loolu xewul woon ci buur loolu xewul woon booba ci buur